mama kande dal mom heblu na li nga xamne mom mo nek cadeau gi nga xamne mo ngi baye ko ci askan gi di wax ne kat lekkalo man na muna am ci digante ñi nga xamne ñom ño nek parti NPP ak APRC penchum ndaw rewmi khatim nabe nopi li nga xamne mom mo nek ñaari million tomba juroom benni temeri billion ci suñu copar ganaw bi nga xamne jox nañ ko ñi di nguur gi ci li nga xamne mom mo nek ci voice newspaper ñi nga xamne tam ñom ño nek rewmi bel rewi gambia askan gi neen kat li nga xamne mom moy nguur gi nañu jappalé bu baaxa ba ci li nga xamne mom mo nek face mask yi nga xamne dañ koy sol ganaw bi nga xamne dañu nañu jappalé len ko te bu len ci dara fekk ci copper ñu né nak ci voice newspaper bi légui fessel nañ né kat li nga xamné mom mo né kat ñaar fukki juné ak juroom ñaar ci ay xalé jamono ji ñom ño né kat di def li nga xamné mom mo né kat grade 9 exam bi nga xamné commencé nañ ko yi ño gëna fess ci bop xibaar yaatal ge Fram Fanché gi Alhaji Doudou Minté mo koy def Tayla Arhamis ñaar fukki fan ak ñata ci wéru July atum ñaari juné ak ñaar fukka This is Taxi Dab Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. His Excellency, his President Rewmi, His Excellency Adama Barrow, mom nek na nit ko xamne kat mom mo wax ne footballer bi nga xamne ku magala won ci bir rewmi fi ñu nan ko biri biri ne domi Gambian bu baax la te itam fessel na lolu ci li nga xamne dal mom mo nek lim woné pour rewam ak aduna wërngal kep ci li nga xamne nak mom mo jité won rewmi ganaw bi nga xamne ñu ko don defal ab dej ne kat footballer Gambia bi ni mi nga xamne mu ngi deddu aduna niki Dimas barokat mu ngi nekkon fofu nonu mu ngi bari nit be place bi ñu oyé H22nd neena kat gambien ni jamono ji ñom ñep ñu ngi dejj ki nga xamne mom mo nekk biri biri te itam nekk nit ko xamne ñun ñep war nañu content ci mom gannaaw bi nga xamne lim dafa rew mi ak itam li nga xamne mom lañu ñaax jëmele ko ci li nga xamne mom mo nekk ci doomi adamay mu ne nak biri biri nekk na nit ko xamne dal def na kemta lay katanam pour rewam ak aduna wërngal kep te itam ci bir football bi ak itam doon ak ci kujek politique bi mu ne mu ngi fatale ko biri biri mom nit ko xamne la nit ko dal bopam la manam nit ko nopi nit ko wacce bopam la te itam woné nako sa su ne ci li nga xamne mom mo nek ci njobotam ak li nga xamne mom mo nek rewam ngir tiofel bi nga xamne lolou la amal rewam te itam nekul ne itam legi legi mu gene dem doxi soxla rewam te itam copari bopam la day jël sa dugal ko ci ken du ko ci jox fadin His Excellency President Adama Barrow continue nak ki nga xamne dal mom mo nek biri biri jox nako li nga xamne mom moy mahkama bu gene kawé ci suñu rewmi fini ganaw bi nga xamne deduna aduna ñu ko oyé Grand Order of the Republic of the Gambia bi nga xamne joxna ko biri biri mu ne nak li nak ñaka sens la te ci ganaw bi nga xamne biri biri bi mu don dunda jotut li nga xamne mom mo nek bi médaille way nak mu ne mbir mi dal nun la ko yalla dogalé te itam li nga xamne lool la yalla dogal ken mu nu ko wéci president bi nak wax na ne kat li nga xamne lolou la joxe cadeau gogou lay wax gannaaw bi nga xamne mu ngi doon joxe li nga xamne mom moy bi medaille bi gëna kawé ci bir rew mi fini Rohi Malick Lo ak ki nga xamne mom mo nek Adama Hala Sila Samba ak ki di Mass ak Sigay ñom ñep nekkon nañ ci dejj bi ki nga xamne footballer bu magala won ci rew mi te jaajeufal Gambia wërngal kep ne li nga xamne mom mo nek tiofel bi nga xamne joxe nañ ko ki nga xamne mom moy seen doomi Gambian bi ni ci bir bu mo dunda ak bimu dendo aduna biri biri nak yobbu won nañ ko fi nga xamne mom mo nek sa seug ya nek sa Joshuang gannaaw bi nga xamne juné nit yu bari nekkon nañ ci dejj bi ngir djébal ko boromam yalna yalla continue di oyofal souf ci kawam beleg mbokay ci xibaar yi jamono ji gambia binu neñ ci li nga xamne momo nek ñaar fuka ci covid 19 bi nga xamne niki talata rek lañ ko binda ne gambia continue nañ ne fum nek ni mbir mi ngi melni tulek mali di gëna bari ci rew mi fini gëna fuka ak ñenen lañ amon niki demba rek ñu ne rew mi fum nek ni sédé nañ li nga xamne momo témé ñen fuka ak juroom ben yi nga xamne dal japp nañ ne mu ngi ci rew mi fini te ci bir lolu dal juroom ñaar fuka ak juroom ñeta nek na yo xamne yu am la ñu ne nak bokk na ci nak li nga xamne dal boko xayma chamber ko temer bu ne juroom ñet fuka ak juroom ñep ñu ngi nek ci ñi nga xamne dal ñom ñoo nek ñi nga xamne dal tukki wuñ te itam mu ngi nek lo xamne dal mu ngi nek ci rew mi fini jamono ji ni mu ngi nek di toxul diko am ci suñ biir digante ñunu neen
mu ne nak ñi nga xamne dal caisu ci la jamono ji ñu ngi nek ñi ño xamne ñu ngi liggey fi nga xamne mo nek Edward Francis Small Teaching Hospital ak fi ño oyé Medicare mu ne bam dess ben rek ki nga xamne retard civil savant la mu ngi baye ko won ab tuké kay fi ño oyé Morocco mu ne nak fukasi ñooñu nak jamono ji yobu nañ leen tek leen ben place de seytu sen bir fu mu nek ni dal li moy juroomi témèr fanwer ak ñaar ci ay nit yo xamne ñu ko am ci réew mi fini té ñu ko ñu ngi leen tek ben place di leen seytu mune nak ci jiroom ñaar yoy non mën na amne ñooñu dal dinañ ko wara am ci ñooñu ñu tek ben place di seytu seen mbir etu até kay bu gëna mag ci réew mi fini niki tay ci bëcëk dina déga ciow li nga xamne mo mo nekk ci digënté United Democratic Party di UDP ak Independent Electoral Commission mbotaay buñ tek pour muy sétu walum sani carte ci réew mi fini ciow li nak kiko wara togwanu pour dogal ko mo mo nekk Justice HR Rochi mi nga xamne mo mo nekk Court of Appeal judge bi UDP nak bo len baye hel ci bës bu ay buñ gëna nele bindu won nañ am bataxal bi nga xamne dal dañoo forcer li nga xamne mo mo nekk etu até kay bi pour ñu forcer Independent Electoral Commission bi pour su ko defé ñu def ab sani carte ci fi nga xamné mo nekk Birkama Area Council chairman sibbi bi nga xamné UDP dal jappané ni dal kenn nekatu fa gannaaw bi nga xamné chairman bi fa togon dakh nañ ko be nopi jaarale ko nak ci li nga xamné mo nekk loi local government act bi du 2002 njiti Gambia Democratic Congress mom kat wax na ne kat wo ciow li nak nek ci digante bi nga xamne mom moy lekkalo bi ñu wara am digante president Adama Barrow parti bi ak njiti rew mi fi nekkon Yaya Jame parti bi di APRC mune lolu kat munu ta def dara ci li nga xamne mom mo nek parti GDC bi ni di joxe cadeau nak ci li nga xamne dal mom mo nek gannaaw bi ciow li lembe ne kat ñaari parti kat mun nañu lekkalo Mama Kande wax na ne mom lolu nekkut lo xamne dal mune leerut ne sa lolu sa dina nekkal lo xamne dina xew gannaaw bi nga xamne li nga xamne moy seen mbébéti bopa ñoomi ñaari parti amna jaxase yi nga xamne dal nek na ci kondak mirmi dal dafa melni rek wax ciow lu bari la rek mu ne nak fu mu nek ni political party bi nga xamne fom nak li nga lekkalo na ak li nga xamne moy benen parti mu ne ñoom lolu dal titalu len elek mu ne su dé NPP APRC alliance la mu ne su fekke ne kat lolu dina am mu ne lolu du len tital ñoom kat jamono ji li nga xamne kat mom mo tital mom moy fi nga xamne fa la rew mi wara jëm mu ne sax bo fole nit ñi fu nekk ni kat di ci li nga xamne loolu lañu liggey pour ñu xam li nga xam sa mom moy dega bi mu ne ci jamono ji ciow li nim lembe ni ci affaire le kalo bi nga xamne mu ngi wara am ci ñaari parti mu ne ñu bare nge wax ne sax wax la rek ñene ya nge wax ne sax mu na am ñene di waxe ni mu ne kon nak fu nekk ni wax ji dal moy ban ndax te ñaari cadeau yep ben taxawul lim leen mu na wax dal moy GDC dal li dal jaxalu len bu lekkalo amé diganté APRC ak NPP amune dess na ci ñom dal pour ñu défar li nga xamné dal mom mo nekk dal sen lekkalo mom dal amu dara lo xamné dina ko ci wax kanté nak wax na né dal mom fu nekk ni lér na ko né dal nim gisé mbir mi dal doylu gané dal li nga xamné mom moy lekkalo gogu dina nekkalo xamné dina mëna am ci bir réew mi fini bala ñoo dem sani ji carte ci décembre belegi mbokay ci xibaar yi Gambia Supreme Islamic Council fessal nañ ne kat ne li nga xamne mo mo nek Idul Adha di Tobaski ñu ne nak dina nek ci réew mi fini aljuma fanweri fan ak ben ci wéru July ci at biñ nek ni kaddu gi baye ko ci council gi kat wax nañ ne kat li nga xamne mo moy wér bu S bi ñu nan ko Zul Hijja mu ne dina commencer niki demba council gi fu mu nek mu ngi fatali juliti li nga xamne mo mo nek njeriñu fukki fan yi te itam di leen ñaax pour su ko defé ñom ñep ñu gema def li nga mo mo nek or ci juroom ñenti fani di bessi Arafat
ci Voice newspaper ni nga xamne mo ñoo nek Gambien yu bari dal ci rew mi fi ñoo wax li nga xamne mo nek nguur gi pour mu jappalé len ci li nga xamne mo nek max bo xamne du len du ci fay dara gannaaw bi nga xamne askani Gambien yu ko soxla ak Gambien ci ñi nga xamne doon ñu ay doomi Gambien wa ñu ci biir rew mi fi ni te itam li nga xamne moy seen loxo jotut seen gannaaw kaddu gi nak fess na nak gannaaw bi nga xamne nguur gi wax nañ ne kat sol li nga xamne mo nek face mask dina nek lo xamne forcé la dinañ ko def gannaaw bi nga xamne dañu paré rek pour xeex li nga xamne mo nek coronavirus bi fini mu baña tassaro ci diga bi ci deka bi gannaaw bi nga xamne gis nañ ne sax jamono ji mu ngi melni tullé ak mali ci biir rew mi fini gannaaw bi nga xamne nak kaddu ñu ko do wax ñu ne nak li nga xamne mo nek face mask jamono joju nak mu ngi don jar li nga xamne mo moy fanwer ak juroom ci suñuy copar way nak biñu déggé ne dal mbir mi dal dañ koy forcé jamono ji yok nañ li nga xamne mo nek njeeg ji dal di ko yobu ci li nga xamne mo nek juroom fuka mu nek lo xamne dal mu nek lo xamne ñu bari japp nañ ne dal dina jëfé trop pour askan gi dal di ko jël gannaaw bi nga xamne ndol gi mu ñoy salfañé bu baax ba ci biir rew mi fini di don joxé kaddoom nak ci li nga xamne mo nek voice newspaper Moussa Kinté mom kat mu ne li nga xamne mo nek face mask bi gannaaw biñ ko forcé ne nit ñi war nañ ko def mu ne digala amna solo trop pour su ko défé ñu art suñ bop way nak li nga xamne mo nek nguur gi war nañu jappalé bu baax baax ba bu ko défé li nga xamne mo nek face mask ni dal di ko joxé té duñ ci fay dara wax na né kat dina nek lo xamne dinañu gëteen trop ci walum li nga xamne mom mo nek am pour ñu mëna jënd face mask li ngi aljuma gannaaw bi nga xamne ñom fu nek ni jamono ji mbir mi dafa tar lool seen kaw ndol gaang leen buga reey ci resisé mom kat wax na né nguur gi fu nek ni nañu jappalé bu baax ba mu gëné free face mask manam mas yi nga xamne duñ ci fay dara mu ne nak mu ngi oté tam ñi nga xamne ñom ñoo nek ci yeneen liggéey kay yu outé nguur gi pour ñom itam ñu gëma jog bu baax ba jappalé askan gi ci walum li di tassaré mas bi kon nak mu ngi ñaax ñi nga xamne ñom ñoo nek askan gi pour ñu cëral li nga xamne mom mo nek sarta yiñ tek pour ñu mëna art suñ bop sa su ne mbolem ko xamne nga ñun ñëpp ñu gëm suñ kem talay katan ñu gëma sol li nga xamne mom mo nek bi face mask te itam ñun gëma try def suñ kem talay katan gëma art baña tassaré li nga xamne mom mo nek fièvre bi ni Fabakar Marena mom itam xelaat bobu la joxé ci li nga xamne mom moy voice newspaper belegi mbokay si hibari nit askan gu yewo ca banjul jamono ji denen kat li nga xamne moy son soxla moy li len li doy war ci ñom mo neka sen yoon yi nga xamne fala ndox yi di jaar di wax ne dal li nga xamne mom mo neka jego yu takku lañ wara jël pour su ko defé li nga xamne mom mo neka ciowli ni ñu saaj dal di ko safara budut lolu kat dina indi jeye bi nga xamne ci bir banjul elegasi bi kenn du xam dayo nu muy tollu ñi nga xamne nak ñom ñoy yewu banjul wax nañ ne kat fu mu neka ni li nga xamne mom mo neka banjul kenn bayiko hel bu baakha ba ci anam bi nga xamne sa yu joge nak pour yobu rew ma ca kanam kenn du ko def falé ñu ne nak li nga xamne dal ñu ngey jaajeufal banjul sa ci ne ak li nga xamne mo mo nek city project bobu sax ñu ne be legi ja jamono ji ni bay nañ hel ne dal banjul dega dañ ko faté at yu bare mu ne nak bo baye hel yoon yu bari nga xamne ndox yang fa aw jamono ji mu ngi ne xambalang ibeku te itam li nga xamne mo moy ndox yu fa de taxaw ci mbeda yi mu ne lolou daf de tax sa fu mu nek ni nit ñi dañ de tit ñom ñi nga xamne ñu ngay yewo ca bir banjul mu ne nak fu mu nek ni woon ñu ngay oté li nga xamne mo nek nguur gi pour mu indi ndimbalam bu baaxa ba jappalé leñ ci anam bi nga xamne mom lañ defare yoon yu bon yi nga xamne fala ndox bi di jaar gannaaw bi nga xamne nal ñu ne li nga xamne dal mom mo nek yoon yoy nonu buñ ci jëluté ay jéggo dina yexsi ci jamono jo xamne dina jafé drop pour ñu dal di ko safara buñ ci tolo Moussa Camara mi nga xamne nak muy am juroom ñaar fukki at ci mu ngi ne am juroom ñaar fukki at ak lu teggu wax na ne kat su fekkene taw bi ñew na di nga gis ne dal ndox bi dal du de nango dem def de tok ben place rek ci li nga xamne mom mo nek yoya pa mu ne gom na ne liko waral mom mo nek ndox bi munu ta dem gannaaw bi nga xamne fi nga xamne mom mo nek pa yi mu ngi fess tep ak li nga xamne mom mo nek mbalit wax na ne fu mu nek ni li nga xamne mom mo nek outé wa banjul ak demba banjul ak banjul tey mu ne nak fu mu nek ni lolu nak lolu mo ci nek mu ne so baye hel nak jamono ji ni ñom tam ñu ngi
ñaax nguur gi bu baaxa baaxa baax pour su ko defee ñu def seen kemtalaay kàttan géem a setal li nga xam ne moom moo nekk yippax bu ko defee ndox gi kat mu mun a daw saa yu nga xam ne ñëw na fa kat yi njaay moom itam nettali na mu ne nag jamono ji ñu ngi jàmmaarloo li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yu tar si anam bi nga xam ne moom moo nekk seen pax yi nekk ca ndox ba mu ne waaye góom nañ ne kat bu fekkee ne fa setal nañ li nga xam ne moom moo nekk pax yooyu noonu dinañu jàppale bu baax a baax su ko defee ndox bi su ñëwee dina mun a am fi nga xam ne dina fa jaar te du fa def benn jafe-jafe saa yum tawee bu baax. ba léegi mbokka yi si xibaar yi li si dem si ñaar fukki junne ak juróom-ñaar si ay xale yi dem grade 9 jamono ji ñoom ñoo nekk di bindu seen at bu mujjee bi si grade 9 googu noonu pour def seen exam bi ñoo ooye Gambia Basic Education Certificate bi nga xam ne nag ñu ne exam boobu noonu moo leen di xaalal yoon bi pour ñu mun a dem si school yu mag yi nekk li ñoo ooye senior school beneen at jàng bu jotee. Xale yi fa nekk nag jamono ji bokk na si xale yi nga xam ne daal ñu ngi nekk ñoo xam ne daal ñu ngi nekk di jàppa si li nga xam ne moom moo nekk jafe-jafe yi amoon gannaaw bi nga xam ne kat coronavirus gi mu ngi lëmbeewoon réew mi depuis maaj 2020 mooy jëwriñ gi amee wàllum jàng ci biir réew mi fii ni wax na ne kat li nga xam ne moom moo nekk électronique lesin defoon nañ ko si li nga xam ne moom moo nekk si wàllum jàng yi pour su ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon di jàng jamono jooju noonu ñu jaarale ko si rajo yi ak télé yi ci biir réew mi yëpp. Jëwriñ gi nag mu ne ak ticcas yi ñu ngi yaakaar nañ ne kat li nga xam ne moom moo nekk xale yi dinañ si am li nga xam ne daal moo nekk ndam si wàllum jàng googu noonu te itam mu ngi leen di ñaanal li nga xam ne daal moom moo nekk exam bi yàlla may leen ci ndam ñoom ñëpp di leen ko yénnee saa su ne si biir exam bi. fi ñoo daanelee suñuy kàddu rek moom moo nekk fi ñoo demee si éditorial bi nga xam ne moom moo nekk si biir lii di standard éditorial si voice newspaper ñu ne nag niki aajuma fukki fan ñoom nag lim ñu indil moom moo nekk IGP li nga xam ne moom moo nekk caaji sim teggi si ndodu kii di Madou Diobaté ñu ne nag niki aajuma di julaay am fukki fan ak julaay ci weeri julaay fukki fan bi inspecteur général of police moom kat génne woon na kàddu di wax ne daal tuuma yiñ teg si kaw Madou Diobaté daal dinañ ko teggi bu baax a baax a baax gannaaw bi nga xam ne tegoon nañ ko loxo si ñetta fukki at si weeri june ñetta fukki fan si weeri june si at mii nii ñu tuuma ko ne nag dafa joxe kàddu yi nga xam ne doonul dëgg te itam ñu sukkandiku si li nga xam ne moom moo nekk section 181A bi criminal code bi nga xam ne moo nekk suñ constitution bi mu ne nag lii jalgati boo xam ne la daal nguuri Gambia daal ñoom ñoo ko def gannaaw bi nga xam ne dafa wax kàddu yi nga xam ne nguuri Gambia dañoo bañ a def seen lijanti pour li nga xam ne moom moo nekk ay bakkan yi nga xam ne faat nañ ko ci réew mi fii ni ñu ne nag gars yi kontaan nañ pour dégga loolu waaye Mr Diobaté ne bàyyi nañ ko mu ne nag waaye li nga xam ne moom moo gëteen askan gi mooy li nga xam ne moom mooy tegab loxo bi loolu lañ warut a njëkk a def te itam di nangu toone kat Mr Diobaté bokk na si nit yoo xam ne daal yàq nañ axaam ak yelleefam kon dina am solo torop pour ñu xool lan moo war a commencé lan moo tax sa façon loi bii nii ñu daal di ko fi teg ci biir réew mi fii nii pour teg Madou Diobaté loxo ñu ne nag lii nga xam ne moom moo nekk kàddu gii ni mu ngi nekk nag suñ constitution bi si 2004 te ki ko fi defoon moom moo nekk njiiti nootkat boobu di Yaya Jame mu ne nag loi boobu nag niñ ko bindee woon daf ko def pour rek mboolem koo xam ne yaa ngi am kàddu jëmale ko si li nga xam ne moom moo nekk njiit bi ñu daal di la du daal di rex sa ndigga mu ne nag loolu moo nekk jamono ji moo loi boobu nag biñ ko indee taskati xibaar yi ñoo taxoon ñu teg ko fi ak civil society bi ak ñi nga xam ne dañoo xeex ax ak yelleef ak gambiens yi nga xam ne sax dañu ngi toppal loi saa su ne mu ne sax si ñu constitution bii ni fu mu nekk nii loolu nag mu ngi nekk loo xam ne gëte na na torop te itam nekk na loo xam ne war nañ ko fee génne gannaaw bi nga xam ne waruñ ko fee teg nag pour rek li nga xam ne moom mooy kàddu askan gi ñu daal di ko ne ràpp tëj saa su ne mbokkay li leen leen jot a amal si boppi xibaar yi alhaaji Doudou Mine teeleen ko doon jottali jaajëfal leen bu baax a baax si déglu gi gannaaw yébbaane yi ma indi leen li nga xam ne moom moo nekk waxtaani bés bi wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.